السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في لقاء الجديد معكم أستاذ عبد الله. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV ngeen ànd ci seen mbokk seen xarit Oustaz Abdallah. ñu fas yéene nag àggali suñu ad-darsul sadis incha allah. tey nag ñu fas yéene jël Maryam mooy tadxulul Maryam. boo xoolee waxtaan bi daa doxoon diggante Saïd ak yaayam ba yaayam laaj ko ne ko ana Maryam mu ne ko Maryam ñibbiseegul gisuma ko. léegi nag Maryam dugg si na si kër gi moo tax mu ne tadxulul Maryam. Maryam dugg si na si kër gi. Maryam bu mu dugg si kër gi lan la wax? dafa nuyoo mu ne assalaamu aleykum kayfa xaaluki ya ummi wa kayfa xaaluka ya axi. Maryam bu mu duggee si kër gi dafa nuyoo yaayam nuyoo frère am bi mu ne ko kayfa xaaluki ya ummi wa kayfa xaaluka ya axi. assalaamu aleykum kayfa xaaluki ya ummi wa kayfa xaaluka ya axi. kon Maryam dugg si na si kër gi nuyoo na yaayam nuyoo rakkam wala frère am bu góor bi di Saïd. léegi yaayam moo ko tontu ne ko wa aleykum salaam ahlan ya binti mata xarajti min al madrasa. wa aleykum salaam mooy yow tamit na jàmm nekk si yow. mu ne ko ahlan ya binti dalal ak jàmm yow sama doom bu jigéen. ahlan ya binti dalal ak jàmm yow sama doom bu jigéen. mu ne ko mata xarajti min al madrasa. mata xarajti min al madrasa mooy kañ nga bàyyi ko école bi kañ nga génn école bi. kañ nga génn école kañ nga bàyyi ko école. mata xarajti min al madrasa. Maryam tontu ko ne ko xarajtu baada salaati al zuhri. xarajtu baada salaati al zuhri. xarajtu mooy génn naa si école bi baada salaati al zuhri gannaaw bu ñu jullee tisibaar. gannaaw julli tisibaar daal boobu laa génn école bi mooy xarajtu baada salaati al zuhri gannaaw julli tisibaar boobu laa génn école bi. al ummu yaayam ne ko ayna zamilaatuki aaminatu wa fatimatu wa suaad. mu ne ko ana sa àndandooy ana sa xarit yi aminatu wa fatimatu ak suaad ñoom ñett anañu. moo tax mu ne ko ayna zamilaatuki ana sa àndandooy ana sa xarit yi boo leen xamul mooy aminatu wa fatimatu wa suaad anañu ñoom ñett anañu. ayna zamilaatuki aminatu wa fatimatu wa suaad. Maryam ne ko ana ma raaytuhunna ba'da salaat. ana ma raaytuhunna ba'da salaat. mu ne ko ana mooy man ma raaytuhunna mooy gisuma leen samay àndandooy gisuma leen ba'da salaati gannaaw julli bi. gannaaw julli bi daal man gisuma leen mooy ana mooy man maa raaytuhunna gisuma leen samay àndandooy gisuma leen baada salaati gannaaw julli bi. léegi al ummu yaayam ne ko yaa binti axuuka xafiza suurata arrahmaani ayya suuratin xafisti anti. mu ne ko yaa binti mooy yow sama doom bu jigéen. axuuka mooy sa frère bi. xafiza mooy wattu na mooy këru na. suuratu rahmaani mooy suuratu rahmaan moom wattu na suuratu rahmaan. ayya suuratin xafisti anti yow nag ban saar nga wattu yow. sa frère bi Saïd wattu na suuratu rahmaan yow nag ban saar nga wattu yow sama doom bu jigéen. mooy yaa binti axuuka xafiza suurata rahmaani ayya suuratin xafisti anti. léegi Maryam tontu ko ne ko ana xafistu suurata alxadiid wa hiya atwalu min suurati arrahmaan. ana mooy man de xafistu mooy wattu naa suurata alxadiidi mooy suuratul xadiid wattu naa suuratul xadiid te boo loo si xamul mooy wa hiya atwalu min suurati arrahmaan
suratul hadid moom moo gën a gudd ak suratul rahman mu nga xamante ne sama frère di Saïd moom la wattu kon man saar bu ma wattu di suratul hadid moom moo gën a gudd mooy wa hiya saar bi atwalu moom moo gën a gudd min suratul hadid ak suratul rahman mooy ana xafistu suratul hadid man wattu naa suratul hadid wa hiya boo ko xamul saar boobu atwalu moom moo gën a gudd min suratul rahman ak suratul rahman boo nga xamante ne sama frère bi di Saïd moom la wattu mu ne ko tamit wa kazalika xafistu 16 aayatan min suratul nabai mu ne ko wa kazalika noonu la tamit xafistu mooy wattu naa 16 aayatan mooy 16 wala nga ne fukk ak juróom benn aaya min suratul nabai mooy si suratul nabai mooy amma mu ne ko noonu la tamit wattu naa fukk ak juróom benn aaya si suratul nabai mooy amma léegi al ummu yaayam ne ko masha allah innaki talibatun mujtahidatun ana mashrurun biki masha allah mu ne ko masha allah waaw law la cat mooy masha allah law la cat mu ne ko innaki yow de sama doom talibatun mooy ndongo boo xamante ne nga mujtahidatun bu góorgóorlu la mooy innaki talibatun mujtahidatun mooy yow dangaa góorgóorlu lool masha allah law la cat ba léegi yaayam ne ko ana mashrurun biki man de kontaan naa lool si yow man de bég naa lool si yow yaayam ne ko azahabti ila al maktabati al yawm azahabti ila al maktabati al yawm mu ne ko ndax tey dem nga bibliothèque ba mu ne ko ndax tey dem nga bibliothèque ba mu ne ko naam zahabtu waaw dem naa azahabti ila al maktabati al yawm ndax dem nga tey bibliothèque ba mu ne ko naam zahabtu waaw dem naa léegi nag bu mu ne ko waaw dem naa mu ne ko maaza yaayam ne ko maaza qara'ti hunaka maaza qara'ti hunaka maaza qara'ti hunaka mooy lan nga jàng foofu lan nga liir foofu léegi Maryam tontu ne ko qara'tu majallatan min Pakistan ismuha al-Islam qara'tu majallatan min Pakistan ismuha al-Islam mu ne ko qara'tu jàng naa foofu liir naa foofu majallatan mooy magazine mu nga xamante ne min Pakistan réew Pakistan la jóge la bàyye ko te nag ismuha majallatan mooy magazine bi mu ngi tudd al islam ñu ngi koy tuddee mu ngi tudd islam loolu mooy unwaan bi ñu ngi koy tuddee al islam moo tax mu ne qara'tu majallatan jàng naa magazine ba nga xamante ne min Pakistan mu ngi bàyyi ko réew Pakistan ismuha turam al islam mu ngi tuddul islam léegi yaayam ne ko al ummu yaayam ne ko abil lughati al arabiyati hiya abil lughati al arabiyati hiya mu ne ko ndax si làkk arab la magazine bu nga jàng boobu magazine ndax si làkk arab lañ ko bindee wala moo tax mu ne ko abil lughati al arabiyati hiya ndax si làkk arab la Maryam ne ko laa hiya bil lughati al ingiliziya mu ne ko laa déedéet nekkul si làkk arab de hiya moom bil lughati al ingiliziya si làkk anglais la mu ne ko anglais la léegi al ummu yaayam ne ko azahabti ila al mudira azahabti ila al mudira mooy ndax dem nga si directrice bi azahabti ila al mudira ndax dem nga si directrice bi Maryam ne ko laa hiya ma jaat yawma mu ne ko laa déedéet demuma si directrice bi waaye nag hiya moom ma jaat yawma moom ñëwul tey moom ñëwul léegi yaayam al ummu yaayam ne ko limah gis nga limah lan moo tax sa directrice bi ñëwul limah lu tax ñëwul Maryam ne ko azunnu annaha zahabat ila makkata azunnu annaha zahabat ila makkata mu ne ko azunnu annaha maa ngi foog naa daal tey moom zahabat dafa dem ila makkata dafa dem makka mooy azunnu annaha zahabat ila makkata mooy dama yaakaar ne daal dama foog ne tey moom dafa dem makka léegi al ummu yaayam ne ko asharibti shaay mooy ndax naan nga ataaya yow Maryam asharibti shaay ndax naan nga ataaya yow Maryam ne ko laa ma sharibtu laa déedéet ma sharibtu mooy naanuma ataaya ma sharibtu mooy naanuma ataaya
léegi al ummu yaayam ne ko lil xaadim léegi rek yaay ji mu ngi waxtaan ak mbindaan bi yaay bi ne mbindaan bi haati shaaya yaa layla mbindaan bi mu ngi tudd layla moo tax mu ne ko haati shaaya yaa layla mooy yow layla indil ataaya haati mooy indil ashaaya ataaya yaa layla yow layla moo tax al ummu yaay bi nekk lil xaadimati mooy mbindaan bi yaay bi ne mbindaan bi haati shaaya yaa layla indil ataaya yow layla léegi rek bu mu waxee loolu Maryam dëgg yaayam wax loolu mbindaan bi Maryam ne wa haati qit'ata xubzin aydan yaa layla ana jawaa Maryam ne ko moom tamit wa haati qit'ata xubzin aydan yaa layla Maryam ne mbindaan bi yow layla yow tamit indaaleel daggitu mburu waaw mooy indaaleel daggitu mburu wa haati indaaleel qit'ata xubzin daggitu mburu aydan yow yaa layla yow layla lal moo tax mu ne ko ana jawaa man dama xiif lool kon indaaleel mburu kon tey suñu leçon bi fii la yem mooy suñu ad-darsu sadis léegi nag bu ñu ñëwaate insha allahu rabbi ñu daal di ñëw si exercice yi kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah